maa ngi dem nag nii maa ngi leen di ziar quoi comme maa ngi nii Sénégal comme tali Sénégal yi laay defee vidéo quoi so wàññi sa kii bu fort bi waa gis nga tali yi nag mi ngi nii am na bind mais bind bi dese na leer nag xam nga tali bi am na lu ko séparé si digg bi ii xoolal tali yi rek ay waay tali yi war nañ ko def entretien de tali waaw nii da ngay dugal rek xam nga nag sama chauffeur yi ñoom dañu tàmm dawee gauche mais xoolal gis nga xam nga lii fii la am rek ay waay ñu ngi double droite waaye Pamba yow it dama gauche waa nii sama chauffeur bi waaw fii nga war a daw nag gauche gii nga war a daw droite nga war a daw quoi waaw mën nga double waat yii gars yi dañ lay double droite parce que maa dawul Moussa. waaw boo dawul nag da nga war a dem si da nga war a dem sa côté droite. waaw ma xool sama ginnaaw moo tëb wàcc. waaw bu fekkee yow leer na la ne am nga distance si kanam da ngay daw sa droite su ko defee ñiy double mun la dugal sa gauche quoi waaw loolu moom mooy léegi nag chauffeur yi souvent nag nga double bi comme fii nii kenn waratu fi double xam nga tali bi dañ amul ligne continue la donc kenn waratul double donc lii tamit moom am na fépp kon nag bu ñu wax souvent dañuy yaakaar ne suñu tali yi defaruñ ko wala dañ ko war a defar mais nag chauffeur yi ñoo dawal lu ñu war a dawalee rek wala ma doo daan bi ay waaw donc ñu ngi nekk nii si yoonu Touba xam naa damay defaraale vidéo bi rek expliqué waale gis nga sama chauffeur bi mi ngi signalé xool góosam double oto bi njaga jaay bi tamit droite bi la war a daw mi ngi koy respecté waaw nii la nii nga fii nga koy jàpp nag fii la boo ko soxlawul rek dellu sa droite waaw xam nga nag oto yi di panne si digg tali bi tamit dañ leen fi war a gaaw a jëlee ak signalu danger bee mu teg triangle la war a am de te amul triangle non mais dëgg la triangle la war a am mais comme teg na fa technique am rek garaaw ndax verse flottant yi aussi day signal verse waaw technique bu sénégalais quoi waaw gis nga souvent nag gis nga tableau yuy limité vitesse yi bëriwu fi maanaam daanaka sax gisoo ko fii boo fi nekkee yow en tant que chauffeur ban vitesse nga war a daw li ma dara filmé yëpp ba fii ma toll nii gisuma tableau buy wane vitesse mais bon chauffeur yi moom xam nañ nuñ fiy dawalee gis nga camion yi dañ jékki-jékki taxaw rek xoola kee nu muy njëkkante ay waay gën mais ñii dañuy jéggi ndeysaan dañuy song oto yi de waaw vidéo bu gàtt la en attendant su ma duggee autoroute bi naa continuer defaat beneen vidéo xam naa mooy deuxième vidéo bi quoi mais loolu daal c'est juste pour maa ngi nii si route nationale bi Bargny jëm Diamniadio loolu laa fi jot a filmégum peut-être souvent boo fi yàggee dawal moom di nga xam nooy dawalee mais nag tali bi tamit war nañ ko defaat entretien ñëwaat bindaat lignes yi mu gën a leer am na si nag mi ngi nii maa ngi koy gis mais dafa desee leer rek waaw loolu daal laa leen indiloon di leen jaajëfal bu ñuy dugg autoroute tamit par rapport tableau yi ngay gis si autoroute doo ko gis si route nationale kon route nationale aussi war nañ si def tableau defaat si ay limitation de vitesse pour chauffeur yi gën a comprendre ñaata nga war a daw